di nuyoo délégation bi nga xam ne ñoo fi teewal président Macky Sall te ki ko jiite di Abdoul Karim Fafana di taalibe ak sunu jarbaat Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibnu Serigne Cheikh Gaïndé Fatma ak gouverneur ak mboolem ñi ñu àndal xam naa ñi nga xam ne ñoo leen war a tontu jottali nuyooyu Serigne bi danañ ci àgg kon ñu ngi koy jottali nuyooyu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak cantam ak ngërëmam ngir xam ne cër bi mu ko séddee ngir Sëñ Tuubaa li ci mujj rek mooy marché Ocass bi nga xam ne gis ngeen muy lakk fan yëpp moom ci yërmande keroog dafa wax sëriñ bi ne ko dama bëgg marché bi kat yaay xool noo ko bëggee ba xam marché bii la ñuy defaraat wala da may jox feneen ñu defar fa benn marché bu mag boo xam ne bu yees lay doon mu yaatu sëriñ bi xamal ko ne ko marché bi moom day barkeelu kon nañ fi bàyyi marché Ocass bi te fexe ba defaraat benn marché bu mag boo xam ne ñëpp day fi may dem kon loolu itam bu ko defee sëriñ bi taalib yi rek la ko defal ñu jeexale ko rek ci fàttali ni ñu war a ànd ak Serigne Touba ngir xam ne Serigne Touba li ñu boole moom mooy yaakaar ko àdduna ak alaxira la Cheikh Mamadou Farid Mbacké daa wax rek daa wax ne nit lu mu yaakaar du ko fooyee danaa wax ne Serigne Touba nañ ko denc ci roog seen la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne nit lu mu jaay te yaakaar jot ci njëg la loola wóoru ko fooyee kon dañoo jël suñu jëmm ak suñu alal lépp jaay ko jënde ko ngërëmu Sëriñ Tuubaa ngërëmu Sëriñ Tuubaa nag amul dara lu ko ëpp ci àdduna ndax mag ñëpp kat ba ñu topp Sëriñ Tuubaa dara yi àdduna mosu leen tax a jóg lépp ëllëg la maam Cheikh Ibra Fall ci mu jëm massa yónnee ci sëriñ bi booba xéewal yi dafa bari lool ba àgg ci du tóor du sotti ko mu ne sëriñ bi ndax deseeti nañ fi dara Mbàkke sëriñ bi ne ko boo demee neel Ibra Fall la ma waxante woon moom ci Mbàkke Kajoor rek sama mbir mépp ëllëg ko tax a jóg lépp lu ngeen séen ci àdduna rek xam ne luñ duyoon ci ndab li ba mu tuur la waaye la taxoon diisu duy ndab li mooy ëllëg kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax te bañ a jaawale mbirum Sëriñ Tuubaa ak mbirum àdduna rek doxeenu àdduna la ku ne sañ nga ko def ndax loolu doomu aadama moo bindoo noonu ndax suñu borom dafa wax ne inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha kon loolu xel suñu borom ba mu ko bindee jox ko doomu aadama da koo bayal fu ko neex jëm fa inna hadaynaahu sabila imma shakira wa imma kafura waaye rikk nag nañ fexe ba góorgóorlu léegi nga xam ne àdduna sépp ñeene ñu ci muy lii yàlla defar Sëriñ Tuubaa muy mbooloo mu tënku di diglu genn kàddu seen bëgg-bëgg bépp di lenn loola Sëriñ Tuubaa rek la ko yàlla defal kon nag loola ñëpp war a góorgóorlu ci lépp lu koy sàmm la koy sàmmit mooy taalibe bu képp ku bokk ci Sëriñ Tuubaa taalibe bokk na ngay xool Sëriñ Tuubaa sa morom ci moom boo ko defee rek adduna leen juweele ndax adduna kat yàggut luy jaar di jàll la rek te mboolem ñuy xëccu adduna di politiciens yi nga xam ne ñooy yëngu ba tax nit ñi di juyoo ci seen biir nañ xam ne jëruñ ko ci ñun ndax ñoom kat moom réew mi ndax réew mi nañ xam ne kilifa diine leen fi ëpp la réew mi réewum Sëriñ Tuubaa kon nañ xam ne réew mi réewum Sëriñ Tuubaa loola nag lu Sëriñ Tuubaa liggéeyal borom la ba may ko dara mënatu ko dindi ci àdduna dara mënu ko dindi ak ci àdduna du lañ ba àdduna tukki tuuti nañ ci yàq ko loo xam ne dund na téeméeri at te kenn doonu ci dara te ñun ñëpp danañ faatu yoonu wéru dox loolu kenn mënu ci dara képp ku yaakaar ne mën nga caa gàllankoor dara da ngay ndax sa bopp képp kuy jéem a suul mbirum Sëriñ Tuubaa itam wa jaala kalimata lasina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya da ngay mel ne kuy sol ker rek loo gën a suul muy gën a yëkkati ko loolu Sëriñ Tuubaa yàlla ko defal kon nag li xewoon ci dëkk bi fan yii dëkk bi ñëpp ko war a maal jamono dafa toll nag nit ñi dañoo ragal lu ñuy ragal kenn xamul lu mu doon ragal a wax dëgg ngir bañ ko la wax dara loolu amul njëriñ ndax kenn ku ci ne ka nga xam ne ma ngi lay wax dara it gëm-gëm ak bëgg-bëggam képp tax lay mbirum àdduna suñu yoon néew ci waaye lii dëkku Sëriñ Tuubaa bi nag ñëpp ko war a waggate sàmm ko te ñëpp teg ci seen bakkan rek lépp lu ko bëgg a yàqati ñun ñëpp war nañ ceet suñu bakkan te xam ne Sëriñ Tuubaa ñaan na jàmm ci àdduna
te waxoon ne Touba xarasahu Allahu taala kon nañ xam ne dara mënu koo yàq te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ne réew mi képp ku bëggee ki taw ay bokk fi indi ay waddu la weesu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.